Jungle. Audio Jungle. Jambar nggak, jambar lah. Syekh Abdou Karim Mbacké Sëñ Fallu jambar lah. Donya naru yaaya wa fay mooy waaja. Dawloo nanu safal, dawloo nu marwa, sanguloo nu sam-sama mooy waaja. Nanu ko sunu doom yi jébal ko sunu ruu yi fu ko neex mu yendal nu mooy waaja mooy waaja mooy waaja Baay Abdou Karim Mbacké Sëñ Fallu mooy waaja jox nanu ko sunu xol yi jox nanu ko sunu ruu yi fu ko neex mu ku ko ñaawal ñaaw ku koy bëgg a ñaawal ñaaw Baay Abdou Karim Mbacké Sëñ Fallu du ñaaw ci loolu rek moo tax ñun suñu xel dal na waruñu bis ni ki dee suñu campagne bi réussir na Touba ca kanam nekk un exemple bu jël développement réew mi tey dinañ gis ci affaire reboisement et ku leen seet ci wàllu santé ku leen seet ci yeneen fànn bu ñu laal ci réew mi rek Touba ca kanam ma nga fa donc sëñ bi ñu ngi kontaan di jégal ci kàddu yi may ànd ak directeur général Oumar Ablaye Ba moom le président dénk lépp lu jëm ci reboisement garab ci Sénégal moom mooy agence bi daanaka dafa mel ne sax ñun dañ koy gunge ak sa ndigal sëñ bi moom it mu dellu wax ñaari kaddu rek waaw. mënuñu may directeur mu wax ci ñaari kaddu. ak bokku sénégalais di ko jox wàccuwaayam di rafetlu taxawaayu Touba ca kanam ndaxte ñoom ñoo ñu approché pour ñu ñëw jàpp ci bés ba bu ñu approché colonel Baydi Ba woo ma ñu waxtaan ci jëloon yëpp ñu mottali ko mu jaar si loxo sëñ bi di ko xamal ne boo gisee boo xoolee tare boo taree li nga xam ne mooy téere yoo xam ne bokk na ci ay téere sëñ Touba mu ngi ci rafetlu taxawaayu garab si circul jawahiri boo ko xoolee te tamit ci garab bu mu samp moom ci boppam te am na ñoo xam ne ñu bëri xamuñu ko waaye Touba moo garab bu ñu gën a ràññee ci àjjana mooy turu Touba bi ci boppam garab googu xobam du musa daal garab googu bëpp kër bu nekk ci àjjana am na garab googu ku nekk fi nga toll bu bés bi bu ñëwee Dakar ila Touba dafa war a doon loo xam ne liggéey bu rafet la liggéey xam ngeen liggéey mu di day gaaw day mot te day rafet nañ ko defee noonu mu jeex jërëjëf. ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi téwéer di ñaanal Serigne Sidi Abdou Lahad sama Serigne ak njabootu Serigne Touba gépp ñu yàgg fi te wér di ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké ñu yàgg fi lool te wér ak njabootu Serigne Touba gépp di nuyu Serigne Abibou Mbacké ñii fi teew te jiite Touba ca kanam di nuyu Serigne Fall Fall mi nga moom Serigne Modou Aminta mi nga xam ne moo fi taxaw teewal fi xalifa général de Baye Fall di nuyu chef service yi fi teew su ma ci tuddee directeur eaux et forêts tudd naa service yëpp waaye di nuyu suñu bokki taalibe yi fi teew kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di rafetlu bu baax a baax lii di wax rek ne lu ñu toll defe naa ne musul am te dootul am mbir nag bu xewee te musul am te dootu am wala kenn defugu ko su amee war nañ ko mën a def référence ci Sénégal pour développement bi comme ni ko directeur waxee léegi di sant bu baax a baax suñu mbokk taalibe bi nga xam ne moo indi garab yi jox ko sëriñ bi muy Ablaye Sow kenn mënu ko ñàkk sant ndax def na lu acte bu am solo waaye mu fekk bi nag jàmbaar yu am solo eaux et forêts ñëw indi garab yu am solo waaye indi ay équipement yoo xam ne nii dana sàmm bu ñu ko jëmbatee danañu permettre ñu mën koo sàmm muy petit matériel peel ak brouette waaye ak grillage waaye ak ay bassin yoo xam ne réservoir yoo xam ne nii buñ ko ci defee mën koo installé goutte à goutte dana ko mën a sàmm te du doon jamono bu nekk nit moo fiy taxaw loolu nag di nuyu bu baax a baax Serigne Abibou di santate rek ñun ñi nga xam ne moo ñu jiite su ma ne ñun mooy Touba ci kanam parce que Abdou Lahad membre la ci Touba ci kanam avant mairie pendant mairie après mairie donc loolu faw ñu sant ko ndax nit bëgg a def baax na li am yéene baax na
waaye am jawriñ ju ne ci sa kanam ba fo di la orienté ba boo defee def gi am njariñ lu am solo la loolu lu mooy li tubaab di tënke guide religieux kon Serigne Abibou yàlla guddal soo fan te wéeral sa wéer yaa ngi mbooloo mi nga àndal lépp di liggéey waaye aussi di sant Serigne Mountakha bu baax a baax xalifa général des mourides ci xam gi mu xam ak man gi mu man ak bu orienté rek nit ñi nag lii fu mu ko jële muy tànn gi mu tànn Serigne Abdou Karim mi nga xam ne jàmbaari l'islam la d'abord di jàmbaar réew mi waa di jàmbaar ci yoonu murit boo xam ne mbooleem jawrinam yi nga xam ne fare nañ ko kaw ñëpp bàyyi nañ ko xel ndax jëf na dafa doomil ay caaxaan te sëñ Abdou Karim képp ku xool ni muy def ci dëkk bi xool ni muy doxe ci dëkk bi man mi nga xam ne day man la suñu borom nattoo ñu jiital ma ci kanam conseil municipal bi ma xam ni muy doxee waa këram yi sax ay exemple lañ ci doxinu dëkk bi waa këram yi ay exemple lañ ci doxinu parce que da leen a yar teg leen ci aw yoon di leen digal liy defar di leen tere liy yàq te di leen ñaax ci ñu am positif ci Serigne Touba loolu la ñu mën a seere wama sahid naa nag ilaa bi ma xalim naa la alquranul karim wax kon Serigne bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la ndokkeel di la ñaanal di xam ne ñu ngi ci sa gannaaw ci ndigal liñ jot ci sa kilifa yi mooy nekk ci sa gannaaw loo digle ñu def loo wax ñu fonk loolu lañu santaane ñi di sant bu baax a baax Touba ci kanam di sant Serigne Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy président bi ak mboolem ñi mu ko àndal maanaam ñi liggéey bi di leen xamal ne commune bi nag bi ñu indee garab yi jox ko Touba ci kanam ñu war koo liggéey Serigne Abdou Karim war a def lépp ci mbooloo mi ak ci taranga yi lépp loo xam ne moo koy protéger ci barrière commune bi jël na ko en charge ànd ko ak Touba ca kanam di financé ko ngir garab yi mën a ñëw ak ànd ak ñoom ci saytu bi ba mu mel ni mu war a mel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. léegi nag sëriñ bi noo ngi seere bu baax leen jottali nu yóbbu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Mouhamadoul Mountakha xam gi mu xam mbir mi ni mu yitteele ak ni mu koy yitteele te ba mu ko mënee moo daan ñëwal boppam teg garab jëmb garab bu njëkk yi ba mu xamee ni mu toll la ma yónni ci yow te yónnent ba rek te nga njëkk a defee yitte ju rëy pasteur bu kawe ndax boobu guddi na lool te ba nga yégee ne sëriñ bi yónni na ma da nga ne naa ñëw ba ñëw fekk la foo xam ne bàyyi sëñ Mountakha xel ak sa pasteur ak sa yitte moo tax ma fekk la foofa ndax boobu guddi na te yëf yi jaxaso nette woon na muy taw ak lépp waaye bàyyi doo bàyyi xel sëñ Mountakha moo tax nga woo ma sa biir nekk dama la jot leen ndigal li nga wane mbégte moo ci am ci sëriñ Mountakha mu leen liggéeyloo ak mu la wax ne taxawal ma fa loolu nii lool ci yow te loolu nga jëfe ko tey waaye yónent bi sëñ bi dafa ma waxoon ne naa wax sëñ Abibou ne ko bu ko mënoon mooy ñëwal boppam def ko dam ko daan defe bi mu ko ñëwut bu ko mënut ma wax sëñ Abibou ne ko sëñ bi yónni na ma ci yow ngir nga ñëw taxawal ko sëñ Abibou loolu rëy ci moom lool rafet ci moom lool mu bànneexoo ko lool loolu nga jëfewaat ko tey bàyyi lépp ak tàngaay bi ak say yitte ak sa xat ànd ak sa rakk sëriñ Aliou ngeen ñëw teewal bi sëriñ Mountakha fekk bi sëriñ Abibou ngeen taxawal ko bis bi kon sëriñ Mountakha mi ngi lay sant di sant bokki daal bi yëpp di sant directeur BI bi ndax yàgg naa taxaw ànd ak moom mbir mii yàgg naa ak moom liggéey bi yàgg naa ànd ak moom taxawu dëkk bi ci wàllu garab te sëriñ Mountakha wàllu garab ñor ko lool ba ca toolam ba ca mbul lu mu cee def BI bi mooy ñëw def ko kon loolu nag bu ñu amee bokk dara jot na ak cant bu sëriñ Mountakha waaye danañ jot sa taxawaay sëriñ Mountakha yàgg sa dañu am lépp luñ song ànd ko sëriñ Touba dañuy dégg mbégum sëriñ Touba ak tawfeexi sëriñ Touba sëriñ Abibou mi ngi jot li cantu Omar Ba leen xamal ne ay taalibe ñoo fi ñëw yoo xam ne seen sëriñ moo leen jox ndigal di leen liggéeyloo muy sëriñ Mountakha Mbacké sëriñ Mountakha bi ma wooyee sëñ Abibou Mbacké sëriñ Abibou mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam nga xam ne lépp lu ñuy def ci lu mel nii ci Touba
Touba ca kanam moo koy def moo sëriñ Abibu jox ko ndigalul ñu jëmbat ay garab fii ci dëkk bi sëriñ Abibu ñëw waxtaan ci ak man ne ma nag dinaa ci waxtaan ak yow ndax dama gis ne taalibe nga boo xam ne ku sawar ci liggéeyal sëriñ Touba nga moo tax ma wax la ko nga jàpp ci liggéey bi ñu bokk ko liggéey waaye tuuti nag lañ ci teg sëriñ Cheikh Abdou Latif mii ñëw wax ma ne sëriñ bi moo ko yónni mu wax ko ne ko sëriñ bi nee na moo waroon a ñëw ci njëmbatul garab yi teg garab bu njëkk gi jëmbat ko waaye sëriñ bi wax na la ne yebal na la ma teewal ko fi defal ko loolu waaye nag na nga jaar ci sëñ Abib wax ko door a jàll ci Abdul Karim nee na loolu sax lu xoromu da ci am ndax sëriñ Abdou Latif booba dafa guddi koo xam ne jàppoon na ne dafa war a bàyyi ba suba teel fajar mu ñëw jox ma ndigal li ba ko sëñ Abdou Latif waxee sëñ Abibu sëriñ Abibu ne ko demal rek boo fekkee ma fatu nga woo ma wax ma ko ma ñëw fëgg ko man ndax sëriñ Abibu Mbàkke li tax mu wax loolu xam na ne bu ma yégee ne sëñ bi yónnee woon na fa te yéguma ko metti bi ma ciy am moom la sëriñ Abibu xam moo waral mu wax sëñ Cheikh Abdou Latif ne ko boo demee fekk bu fatu man danaa ñëw fëgg ko man loolu day sëriñ bi nee na lu am solo nee na mënees na cee xam taalibe ak sëñ Abibu Mbàkke ak pas-pasam mënees na cee xamee it sëñ Abibu ni mu ma gisee man nee na wax jooju wax ne sëñ Cheikh na ko boo demee fekk bu fatu ma ñëw fëgg ko man nee na loolu lay tekki léegi nag ñëw nañ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant garab gii nga xam ne moom lañ jëmbat yóbbu nañ ko démb ci ngoon ci sëriñ bi mu ñaanal lu ci ba garab gi màgg niñ ko bëggee moo ki moroomam ñaanal nu ci itam aajo yi faju loolu lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha def na ko garab nag moom daanaka waxtaan ci jaru ko de ndax garab adduna bépp muy ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi ñëpp xam nañ njariñul garab kooku day sëriñ bi nee na jarul sëriñ ci wax ji garab moom njariñam ñëpp ko xamandoo ba ca garab ba ci àjjana ba ci garab yii nu ne yëpp lenn njariñ rekk la manees na cee xame it ne bu baax na ndigalal sëriñ Muntaxa ci garab ni ko ñëpp xamee njariñam ndigalu sëriñ Muntaxa yëpp noonu la amee njariñ moo tax liggéey bii sëñ bi di liggéey liggéey bii sëñ bi di liggéey lu ci garab yi liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ci dëkk bi njëmbatul garab yii ci la bokk moo tax
mbir mi kiimaane na tey waaye nag baatub Serigne Mountakha rek moo tax mu kiimaane jërë ngeen jëf. Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminta Fall ñu fi teew teewaaleel fi Baye Fall yëpp ñoom ñi nga xam ne ñoom Baye Fall yi ndigalul Serigne bi rek leen ñor nee na Baye Fall yi yokku Touba rek leen ñor moo tax mënuñu ko ñàkk tudd moom de ñi ngi gërëm itam waa Eaux et Forêts seen taxawaay ñëpp dégg nañ ko kilifa yi ñëw nañu bay di ba ak sëñ Omar May ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéeyu Eaux et Forêts ñu ñëw fii ci ndigalul président sëriñ bi nee na ñu di leen ci gërëm bu baax nag ñuy gërëm it sëriñ Abdou Lahad Ka sëriñ Abdou Lahad Ka moom dama xamul lees di wax ci moom ndax sëñ Blaat dafa mel ni moom paaka ñaari bool la ndax teew na fi teewaale fi sous-préfet teewaaleel fi préfet teewaaleel fi président teewal fi nag ku baax ki ñuy liggéeyloo ak suñ kilifa yi nga xam ne wax na ko léegi yooyu wet sëñ Abdoulaye mi ngi ciy liggéey mi ngi koy gërëm ci yooyu wet te liggéeyam nag doon ci lu rafet noo ngi gërëm itam sëriñ Cheikh Oumy ñoom sëriñ Gales Kaltoom ñoom ak sëriñ Cheikh Abdou Latif ak sëriñ Aliou Mbacke mu sëriñ Fall mi nga xam ne foo war a dem te mënuma faa dem moo fay dem lii li muy ndigalul sëriñ Mountakha mu tax mënutuma jee ñàkk a teew waaye bu doon leneen moom mii mooy dem waaye ndigalul sëriñ Mountakha nag lu mëttale jëmbatee képp koo xam ne jëmbal nañ ay garab ci sa buntu kër wala lu jege sa kër boo xëyee na nga jël ab siwo def ca ndox ba mu fees nga yor pot nga tox tànk da ca sotti di ko suuxat sëriñ bi nee na borom oto yi ak borom sareet yi nañ moytu seen pono yi di jóg ci njëmbatal garab yi nañ koy moytu bu baax dégg ngeen ko jërëjëf. bu baax tey jii ci dimanche bi 21 août 2022 ñoo ngi fii ci axe Ngabou Touba ci deux voies yi nga xam ne mi ngi tolloog 7 kilomètres ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid ñu koy ñaanal yàgg fi loolu te wér ak ci kilifteefug Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha teg liggéey bi ci loxoom waaye ak ci kilifteefug Serigne Abibou mii jëwriñu Touba ca kanam ànd ko ak kilifa yu tedd yi ñu dendal directeur des Eaux et Forêts ak Serigne Abdoulaye Sow mi nga xam ne ku ko xam-xam ko garab président chambre de commerce de Dakar ñu taxaw tey jii fas yéene jëmbat ay garab ci axe bi toll ci juróom-ñaari kilomètres loolu nag day liggéey bu am solo boo xam ne dafay dellusiwaat ci liggéeyu Touba ca kanam bi mu initié woon depuis bi Touba ca kanam tàmbaleeg léegi jëm ci wàllu environnement rawatina njëmbatul garab xam ngeen ne tàmbali woon nañ ko ci axe diggante Mbacké ak Touba ba yàlla defal nañu tawféex ànd ko partenariat yi nga xam ne ñooy jàppale Touba ca kanam ba axe boobu réussir ko ba actuellement nii garab yi neex naa xool lool ci liggéey boobu nag ci la ñu continuer mais toujours rek bu ñu amee projet reboisement wala projet beneen bu mu mën a doon bu Touba ca kanam di def dañ ciy ànd ak ñëpp ndax loolu la ñu sëriñ bi jox ndigal dañ ciy ànd ak mbokki taalibe yi ndax tey jii gis ngeen ne Baye Fall yi bari nañ fi lool ni ñu baaxoo jàppale Touba ca kanam ci bépp liggéey bi muy def ci njiital sëriñ Fallou Fall ak sëriñ Moussa Fall ñoom ñi ngi fi di jàpp ci liggéey bi waaye yeneen association yi ci dëkk bi ñi ngi di jàpp ci liggéey bi li ñu ko baaxoo defee nag liggéey yu mel ni bu ñëwee dañ ciy ànd ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne loolu moo nekk ci seen loxo seen domaine de compétence la moo tax commune bu Touba gis ngeen ne participé nañ ci participation bu am solo ndax barrières yi jël nañ ko en charge donte Touba ca kanam
jëndoon na ko ba pare dañoo wax ne ñoom dañ koy sax récupérer remboursé waat ko parce que il faut ñu dugal ci seen ndox ci wàllu participation noonu la waa Eaux et Forêts aussi jàppe ci liggéey bi ànd ko ak ñi yor grande muraille verte ñu def ci taxawaay bu am solo indi fi ay équipement yu am solo ndax bu dee lu jëm ci ay citerne yi nga xam ne moom la ñu war a def fii goutte à goutte indi nañ ci quantité bu doy indi nañ fi ay barrières yu bëree bëri indi nañ fi ay arrosoir indi nañ fi ay pelle indi nañ fi ay râteau indi nañ fi jumtuwaay yi ñu war a soxla yëpp sëñ Abdoulaye Sow mii nag yàlla dogal na njëkkoon naa jox Touba ca kanam luy tolloog 5000 garabi xëy 5000 garabi xëy yooyu bi ñëwee dañ ko séddale woon mu tasaaroo ci biir dëkk bi bii yoon mu ñëwaat indiwaat yeneen 3000 yooyu nag sëñ Mountakha joxe ndigal nag bii yoon nañ ko tàmbalee fii mu doon lu fës ci entrée principale Touba ba nga xam ne ku dugg mën koo gis kon moom tamit ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaayam di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ciy dugal seen loxo di jaajëfal waa Touba ca kanam yëpp ndax liggéey bi xëy na day doog a tàmbali tey jii waaye li am solo dëgg-dëgg ci reboisement du rek cérémonie de lancement bi nii li am solo mooy suivi bi fexe mu am continuité ba li taxaw ñuy jëmbat garab yi mu mën a nekk parce que suñu objectif ñun Touba ca kanam mooy fexe ba Touba nekk ville verte au vrai sens du mot mu bañ a doon rek ñu wax ne Touba dafay doon dëkk bu ñuy jëmbat garab comme ni ko baaxoo xamee waaye mu doon dëgg ville verte ndax Touba kat aw turam Touba lay tekki te loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ndax réchauffement climatique bi dégradation bi nga xam ne mooy am ci wàll googu dafay jeexital ci population bi ndax damay faral di wax ne waa Touba li ñuy daj ci am pàcc bu jëm ci wàllu santé te loolu li ko waral mooy mi ngi bàyyikoo ci environnement bu xaw a dégradé buñ ci góorgóorloo taxaw ci reboisement bi loolu dinañu mën a dimbali ci côté boobu ba nga xam ne dinañ ci mën a am tawfeex kon daal tey jii ñi ngi sant di am mbégte bu baax a baax ci teewaayu kilifa yi ñu ko àndal ñu def ci liggéey bu am solo ndax même Eaux et Forêts déployé nañ bu ëpp 200 agents yoo xam ne ñu ngi ci terrain bi jàpp ci liggéey bi kon ñoo ngi sant di leen gërëm bu baax a baax. Audio Jungle.